ñu ngi ak ki nga xam ne moom mooy. Papa Amadou Sarr ñu gën koo xam ci Baye Mag. Baye Mag oui tur bi ñu gën a miin. alors tey ñu gis vraiment mbégte si kanam yi bi nga xam ne déployé nañ ba pare fi nga xam ne mooy Massar Dieye vraiment ñu ngi leen doon gis sur le terrain fu na ngeen dugg fu na ngeen génn tey lan ngay yëg bi ñu ne Massar Dieye bureau yi fi nekk yëpp Yewwi Askan Wi moo ko gagné lan ngeen yëg. waaw bu ñu nuyee ñëpp ba pare dañuy kontaan comme niñ ko waxee. di wane na ko fu leader yi dem ñëpp dañ ci génn taxaw à part loolu même bu dee fii Kër Massar au niveau de Kër Massar les gosses ont mouillé leur maillot dañu mouillé les maillots à ce que ñu gagné Kër Massar bi passé gis nañ ñu demee woon. ah c'est vrai que bi passé dañu perte fi nga xam ne mooy Massar Dieye. dañoo pertoon Kër Massar dañ ko pertoon parce que boobu peut-être liñ taxawaay bi ñu waroon a def xawoon na des mais cette fois-ci on a mouillé le maillot dugg ci terrain bi wax ak nit ñi képp ku ñu am ak képp ku ñu xam ñu dugg ci moo ñoom wax ak ñoom xamal leen lan mooy programme Yewwi ak li ko tax a jóg lan la parce que ñëpp xam nañ tendance yi nu mu demee ak fi réew mi jëm les gens en ont marre de ce qui se passe dans ce pays des députés qui se disent du n'importe quoi à l'Assemblée qui font du n'importe quoi ah loolu bàyyiwuñ ci réew mi dafa jot ñu yeewi ko le mot Yewwi askan wi veut tout dire te réew mi nag foofu la jëm te ñun li ñu gëm te gëm ko mooy ne y aura changement. D'accord te lii entraînement la maa la ko wax. est-ce que xalaat nga li nga xam ne moo xew Kër Massar mais également fi nga xam ne mooy Yëmbal est-ce que xalaat nga tendance yi ni mu mel fii dina ko mel ni mu mel Dakar parce que Dakar mën nañ ne Yewwi moo nekk si kaw. est-ce que xalaat nga dans les régions également Yewwi dina gagner li nga xam ne mooy. déjà tendance yi li mu joxe mooy ne on a gagné partout fépp lañ gagné par tendance yi génnagul yëpp yaa ko Fuuta lañ mën a teg loxo ne peut-être ñoom Benno Bokk Yaakaar gagné nañ ko à part Fuuta régions yi topp yëpp ñoo ko gagné. région yëpp ñoo ko gagné ñoom amuñu fu ñu jaar leen lañ mën a def mooy sàcc te loolu duñ leen ko may. d'accord ñu ngi lay jaajëfal Pape. parce que yéen a ngi nii di joxe ay information seen yeneen i morom ak yeneen morom ñu ngi joxe information en temps donc résultat yi ñëpp xam nañ ni mu demee. nañ nangu ne gagné nañ leen et la vie continue. Macky Sall démissionné bàyyi ñu organiser yeneen élection. d'accord alors ñu ngi ak le frère comment le nom. Ousmane Diop ñu gis la depuis sànq vraiment yaa ngi tàccu yaa ngi fecc Ousmane lan nga yëg. waaw mbégte ak xol bu sedd di sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax yàlla mooy maye ndam te may na ko Yewwi Askan Wi. franchement ñu am ci contentement bu rëy nag ndax ñun amuñu lu dul Kër Massar te ku xam coalition Yewwi Askan Wi xam ne coalition la bu am doole boo xamante ne force tranquille bi ñu àndal kenn mënu la wax nu mu toll. kenn mënul wax force tranquille bi mu àndal ni mu toll kon nag résultat yi wane na lépp tendance yi jot a wàcc wane lépp te day gën a pur encore day gën a pur waaw day gën a pur fu mu toll nii puisque ñuy dem day gën a pur loolu moom leer na nañ sant nañ ci yàlla bu baax nag. yaay booy lan ngeen di yëg. xanaa doonoo yëg ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bu tedd bi di sant sallallahu alayhi wa sallam di sant suñuy waajur bu baax di sant tamit li ñu tette ci lii ba heure bi dañ cee feer ndax dañ koo gëm dañ cee dund yaru ci màgg ci ba tey kon dañ ciy feer ñu ngi sant yàlla bu baax dañoo sonn jaboot yi sonn nañu jaboot yi amuñu fu ñu aw kenn amatul ndijaay kenn amatul mag kenn amatul papa yaay rek ngay dégg yaayee joxe yaayee dolli yaayee def yëpp kon dañuy sant yàlla bu baax bi ni yàlla defalee lii nguur nag du dara kumata nag dem moog bakke na yam kumata yàlla moom du ko sàppi rek mu faj loolu la rek waaw loolu la rek ñu leen di sant. lan ngeen bëgg yéen. stade ngeen bëgg. stade lañ bëgg. waaw yéen a ngi leen di dégg. bàyyi